nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a aljuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre atum 2021 ci la grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul soqi ñaareelu jéegoom ginnaaw ci fan yi ñu génn bi ñu ubbee projet bi taxawal ko daal di teg li nga xamante ni moo di yoon yi ñu war a jaar tey jii ci àjjuma ji nag la ñu ànd ak Serigne Xaban Mbacké ngir dem ci Serigne Mountakha Bassirou daal di koy jébbal bile projet ginnaaw ban ko ci laajee ndigal ci njiital Serigne Djily Abdou Khadir Niang ñoom ñi nga xamante ni ñoo seq lii di projet de grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Fallou Seck mi nga xamante ni moo yor liggéey bi ak Serigne Khalil Mbacké ñoom ñooñu ak mboolem délégation bi yëpp ñoo ànd dem ci kër Serigne Xaban moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ni moom la Serigne Mountakha Bassirou dénk mboolem lu jëm ci mbiru daara yi fii ci Touba wala sax ci yoonu murid yëpp ñoom nag bi ñu demee kër Serigne Xaban jébbal nañ ko projet bi ñu ko daal keroog ba ñu tàmbalee nga joxe ndigal booba léegi fii la liggéey bi toll li nga xamante ni nag moom moo di jëmmi projet bi tënk nañ ko leeral ko def ko ci ay kayit waaye niki noonu bindu ko loolu yi nag Serigne Xaban rafet la ko bu baax a baax daal ni leen na leen yegg ci jumaa ji julli bu ñu noppee yegg ci Serigne Mountakha Bassirou daal di koy jébbal bile projet bu ñu yeggee ci kër Serigne bi nag ni ngeen koy gisee ci image yi mbooloo mi bari woon na lool booli koog coow lu bare bari ci loolu nag le Serigne bi wooyee bëkk néeg bi ni ko neel mbooloo mi ñu may ñu ànd ak Serigne Xaban ba mu noppi ndaxte kat ku na xam ne Serigne Mountakha alxuraan ak daara rek moo ko ñor. yow nag Serigne Xaban ndigal li mooy nañ leen may bañ noppi. ginnaaw ba ñu jébbalee Serigne Mountakha Mbacké li nga xamante ni moo di projet grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne bi bàyyiwu leen ñu dem mukk ndax daf leen a ñaanal ba noppi daal di jël projet bi ci ay loxoom boole ko ak addiye ji nga xamante ni waa grand prix andi nañ ko boole ko projet bi jox ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu mel ni kon li mooy ñaareelu jéegu
le grand prix c'est Ahmadou Bamba Khadim Rasoul